lu tax ma muuru c' est parce que je me dis que nit ku nekk si sa àddina di nga dem benn étape boo xamante ni di nga ressentir besoin gën a jege sa borom. Te yàlla suturaal ma bi ma gënee màgg ma daal di comprendre daal di xam ni que voile obligation la. Te yàlla bu xasee ba teg obligation defe naa choix amatu fa, libre arbitre amatu fa. Moo tax ma ne comme que damay ndaw may jéem te bugguma tamit dem ba fu may màggatee soog a xalaat def lu yàlla bëgg parce que bëgg naa sumay dem ba di topp yàlla na fekk ma am kàtt nag dooleeg ndaw bi. Moo tax bi ma amee 21 ans j'ai décidé voilé wu pour être gën a mun jaamu sama borom.